xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi. ginnaaw ñu Ousmane Sonko ci dëkk bu sell bii di Touba ba tey ay coow daan na fiy des. le mardi 14 juillet ay plaignants ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ak collectif bi nga xam ni moo di des petits-fils de Serigne Touba ñoom ñii de daan nañuy viser Ousmane Sonko pour ay infractions yoo xam ne jàpp nañ da koo def muy diffusion de fausses nouvelles bu ñu sukkandikoo ci article 255 du code pénal ak diffamation article 248 et suivant du code pénal. Monsieur le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar. lii moo waral ñuy def ab plainte ñun ñi daal di constitué nekk ab partie civile plaignant monsieur le procureur ñun ñii de ñoo am honneur di porter plainte entre vous mais contre monsieur Ousmane Sonko ngir nag ay fait yoo xam ni fait yu garaaw la muy jàllale ay xibaar yu wér waaye tamit yàq der ci meeting public boobee nga xam ne doon na ko amal ca Mbàkke day ñu daal koy diffuser daal koy relayer sur les réseaux sociaux Ousmane Sonko ci boppam daan nay wax publiquement des propos en wolof daal di xam ne nag daal fan yi xaalis tuurooti na Touba loolu nag daal muy xam ne xaalisu réew mi la te xaalis bu ñu sàcc la waaye xaalis tuur na fii ci Touba mu jàpp nag daal loolu yi xaalis la bu bari bu mu wax dañ koo injecté ci dëkk bu sell bii di Touba muy xaalis boo xam ne dañ koo sàcc. accusation yooyu rek daal moo tax kon ñoom ñii ñu daal di dajaloo daal di nag dañuy déposer plainte contre ki nga xam ni moo di monsieur Ousmane Sonko nekk président de l'Assemblée nationale. ñoom nag jàpp nañ ni Ousmane daal li mu wax nii moom du loo xam ni lu wér la waaye jàpp nañ ni tamit sax nag moom ak yàq der la muy diffusion de fausses nouvelles ak diffamation loolu yi lañ jàpp ni kon daan nañuy kon war a dem ci yoon ngir daal di jéebaane Ousmane Sonko. ci loolu yi Madiambal Diagne ci ay xibaar yu ñu jëlee ci moom daan nay xam ne ni ñoom les petits-fils sax ñu ngi waajal ab point de presse boo xam ne war nañ koo amal ngir nag daal di ñaawlu kàddu yoo xam ni Ousmane Sonko daan na ko yëkkati ci ginnaaw bi mu ñëwee ngir inaugurer le siège du parti Pastef fii ci dëkk bu sell bi nga xam ni moo di Touba te ñu doon ko doon amalee ca Mbàkke mu def fi ñaari fan di 48 heures yoo xam ni mujjee naa tàng jër moom Ousmane bi mu fi ñëwee daan nay def ab discours bu tàng dal ci kaw président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax li nga xam ne moo leen boole waaye li mu nar ba wax sax ni nag daal attente yi nga xam ne ñu ngi koy xaar buñ ko amul mën nañoo sax amal ay motion de censure yoo xam ni nag dañ koy def ba jamono boo xamee ni liñ bëgg daan nañ koy am ci lu amul benn yoon ñuy taxaw ci loolu yi ba tey moom le premier ministre Ousmane Sonko gon bi mu fi ñëwee wala le président de l'Assemblée Ousmane Sonko def fi ñaari fan kàddu yooyu daal mu yëkkati nag daan nay am kon ñu mu metti waaye ci loolu yi ñu gisaat tamit ay nit yoo xam ni daan nañuy wane seenu bàyyi ci parti bi mën nañ ci lim Moussa Ndiaye Cheikh Mbengue ak Babacar Sarr ñoom ñi ñëpp day responsable ci parti bi nga xam ni moo di Pastef féete ci département de Mbacké ci loolu yi ba tey Pape Moussa bi nga xam ni moom moo remplacé Babacar Sarr di wax ni xam nañ li tax ñoom ñi ñu daal di dem waaye tamit lu ëpp ci communication bi sax man maa ko yoroon loolu bokk na ci kàddu yi nga xam ni daan na koy xamle moom bi nga xam ni moom moo ko wutu waaye nag di joxe ay orientation ci ban taxawaay la ñu nekk ci communication bi war a am di wax yoon yi nga xam ni war nañ faa jaar ci côté communication bi di wax ni bu ñu def rek ku jug jàpp ni moom yëf yi wala moo war a wax nañuy jaar fi nga xam ni fa lañ war a jaar te képp koo xam tamit bëgg ngaa waxal parti bi da ngay jaar fi nga xam ni fa nga war a jaar bu ko defee ngay mën a wax ci li nga xam ni moo di turu parti bi. jamono jii kon mën nañoo jàpp ni ab crise interne moo daal di judd wala Diomaye bokk ñu jàpp ni mi ngi jël wàllam ci parti bii di Pastef ndax mi ngi tibbee gauche di tibbee droite moo xam mooy au niveau national wala au niveau local di fii ñu nekk ci Touba Diomaye mi ngi tibb di xëcc ay responsable di leen yóbbu ci wetam di jaar ngeen abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen